أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi nuyu di ziyaara waa Sabatu Ansaaruddin yëpp di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax di leen baalu àq tey di leen baal àq di ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo defoon ngénneel bañ tàmbale woon ci mbaaxam téere bii di ruhul adab yàlla defal ñu kattan ak li ñuy gàtt dëgg-dëgg yëpp liñ ca mën ci jéem ko def nañ ko boo xàggali ko ak mbokk yi ci kattanu yàlla ak mbaaxam. tey ñu war a tàmbali xaat ak yéen nag beneen ci njàngaleeb Seex Ibrahima Ñas radiyallahu anhu buñ baxee ko ci ruhul adab ñu dox rek jëm ci seyru qalbi. seyru qalbi nag buñ ko waxee dafa bokk ci téere yi nga xam ne moom la Baay mujjee taalif ci mujj ak jamonoom moom la Baay mujjee taalif ci mujj ak dundam gi. léegi nag téere bi lim làmbool seyru qalbi buñ ko waxee mooy xag si nañ ginnaaw biñ génnee ci roy ay teggin dañuy xag si tey nag ci doxu xol yi maanaam téere bi xol yi lay waxal. dina wax nag lépp loo xam ne jaar-jaaru Cheikh Ibrahim la ay tukkiim ak ay relation am ak tagg yi nga xam ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug dundam bi. téere boobu moom lañ fas yéene tàmbalee tey. téere bi nag Baay mu ngi ko bind ci hurufu abajada yi maanaam xarfu alif ba laam be xarfu hurufu abajada yi jeex. bu ko defee ñu ngi sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu ñu ñaanal ñu yàlla def tawfiix te di leen ñaanal yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke ki nga xam ne moo taari téere bi muy Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. kon dañuy ñëw tey rek dal ak yéen ci xaraf bi nga xam ne mooy xarfu alif bi insha allahu ci la ñuy commencé yéen. kon alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. ya himmata seexi turi lana bi haza mahdari wal taatu fi bi nazratin taasi lana bi zafar. njëlbeen ak téere bi te xaraf bu njëkk bi mu ngi bind na bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. xarfu alif xamalu Baay jublu ci alif gi nañ wax loolu rek te gàttal ko foofu alif la wax. bim ne alif lu mu wax ci alif ga dane atayfun sara am anna rakbiya yammama mawatina xayri naasi li sayri thamama wa hal ya tura inni uniqu bi baabihi wa amsi bi ta'dibin li taaha musallima. kon ñu dem nag ak Baay ñuy wax ne yàlla na yàlla may ñu tàmbali ci bismillahi rahmani rahim ay yàlla defal ñu kattan bañ xàggale ci alhamdulillahi rabbil alamina. dane atayfun sara mel ni nag dafa jóg rek ngir dox jëm ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci dox goo xam ne doxu xol lay doon. dane asara moo ndax dafa rañaan tayfun ngimentu gi maanaam nit koo xamante ne dafa nekkoon ci am ngimentu toog ba ci yàgg yi rek am lu ko dikkal benn virus dikk ci kanamam rek ngimentu bi ne tëll dal di dem. uslub boobu moom la Baay di waxee fii moo tax mu ne atayfun moo ndax dafa atayfun wala da ngay wax ne asara moo ndax dafa rañaan tayfun xoyroor ak ngimentu yi mu ne ndax sama ngimentu bi dafa dem am anna rak bi ya yammama mu ne wala suma gawar gi sax moo jublu ca
maanaam sama gémmentu gi dafa dem wala sama gawar gi moo jublu ñu ne ko bàyyi sa gawar gi fu mu jublu départ na di mu ngay dem nag ñu déglu bàyyi ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama gémmentu gee dem wala sama gawar gi moo jublu ñu ne fan la sa gawar gi jublu mu ne ma waatina xayri naasi dëkkuwaay ak ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi moo gën ci nit ñi mu ne li sayri ñaal ak dox sama ma bu ñu décidé mu ne sama gawar gi jóg na jubal naa ko ci dëkkuwaay ak ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi mu ne ñu ngi jël benn façon décision boo xamante ne nag ñu ngi jël dox boo xam ne dañ ko décider rek ngir jëm ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne bàyyi loo radiyallahu anhu bàyyi mu ne waxal yaa tura inni uniqu bi baabihi wa amsi bi taadibin li taaha musallima mu ne waxal yaa tura mo ndax yaa ngi may gis man baay waxal yaa tura mo ndax yaa ngi gis inni naka man baay uniqu maa ngi góor bi baabihi ci buntak yonant bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne mo ndax gis nga ma man Cheikh Ibrahim dem naa ba ci buntak yonant bi alayhi salaatu wasalaam ma góor fa góor nag ci ñi xamul baat bi mooy ma dem rek sukk ci buntu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi loolu amee wa am si maa ngi dox bi taadibin ci ay teggin maa ngi dox doxin bu am teggin li taaha ñaal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ñëwee ba ci buntu yonant bi ma góor fa maa ngi dox nag dox yu am teggin ñaal yonant bi ma xag see musallima ma nuyu ko mu ne unaaji aminallahi azina sirrihi wa muti zawil faqati kanzan wa maanama bàyyi mu ne unaaji maa ngi déhante aminallahi kóolu teg yàlla ki mu ne maa ngi déyante ak ki nga xam ne mooy kóolu teg yàlla ki ñu ne kooku mooy kan mu ne xaazina sirrihi mooy ki nga xam ne moo ndambu mboot ak yàlla yi xanaa moo tax yonant bi doon wax ne allahu wal muti wa ana al qasim mu ne yàlla mooy joxe waaye man may séddale moom la bàyyi wax ne aminallahi xaazina sirrihi maa ngi déyanteeg ki nga xam ne mooy kóolu teg yàlla ki te kooku moom moo kaste mbootu yàlla yi moo tax mu nekk xaatimul anbiya yi ñu ne kooku mooy ba kan baay mu ne wa muti moom mooy joxe zawil faqati woy ñàkk yi kanzan ak ko max na ma ak mang ñi nga xam ne woy ñàkk lañ ñi nga xam ne amuñu yonant boobu mooy ki nga xam ne moo leen di jox koom te moo leen di jox ay mang ñu ne waa waxal baay mu ne unaadihi dinaa koy ooxee taaha munhamina dinaa koy ooxee munhamina muhammada dinaa koy ooxee muhammada gis nga ko léegi baay mu ne unaadihi taaha munhamina muhammada bu ma ko ooyee taaha ooyee ko munhamina ooyee ko muhammada ñu ne loo ko wax ataaka qadimun mu ne ataaka dikkal na la qadimun benn bokk néeg saibul fawdi bu weex ab jubbu moo di maa ku ñàkk mu ne bi mu wooyee yonant bi si ñetti tur yooyu ba mu uyu ko mu ne ko am na benn bokk néeg bu la dikkal koo xam ne ku weex ab jubbu la su ci ñi xamul ku weex ak jubbu mooy koo xam ne ku màgget la moo di maa te ku ñàkk tamit moo ñëw ci yow bi nga xamee ne loolu xew na radiyallahu anhu bàyyi mu ne bi mu ñëwee ba ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko am na bëkk néeg bu la dikkal koo xam ne ku bejjaaw la waaye ku ñàkk la mu ne askuru haali am kafaaka fa innama takarramta li min qablu ma kunta mulzama askuru haali moo ndax ma wax la sama mbir mu ñëw ba ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam déglu leen xeetu waxin yooyu bàyyi mu ne yonant bi ndax ma wax la sama soxla ba ci yàgg rek mu ne am kafaaka fa innama takarramta li min qablu ma kunta mulzama am wala kafaaka doy na la mu ñëw ba ci yonant bi ne ko ndax ma wax la sama soxla wala ñëw bi ma ñëw ci sa kanam rek doy na la nga xam li ma bëggoon mu ne fa innama takarramta lii ndax yow yaa ma teraloon min qablu ca démb maa kunta mulzama te kenn forcé wut la woon fale xam nga waxoon na ne man maa doon yonant bi mu ne gis naa yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu garantil ma ne ko ne ma man maay ambassadeur am ci mbindee fi yëpp looloo tax mu ne yow yonant bi ndax jar na ma wax la sama soxlaam wala jarut ko ndax teraanga bi ma yor yaa ma ko joxoon démb te kenn forcé wut la woon ci la Baay waxee ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam makaarimu ahlil juudi fii ka tajammaat faqad ista aqsa naasi bal dumta akrama mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam makaarimu ahlil juudi teraanga ak ñooñ tabe ñi nga xam ne dañoo tabe fii ka seen teraanga yépp moom fii ka mu ngi ci yow tajammaat di dajaloo
makaarimu alil juudi terangay ñooñ tabe de te jamaat mu ngi dajaloo fii ka ci yow mu ne faqad ista dund nga yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam aqsa naasi di gën a tabe ci nit ñi bal mu ne le am kay dum ta sax nga dakk akrama di gën a tedd ci nit ñi yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki nga xam ne yaa gën a tabe ci nit ñi li xew kay mooy yow yaa gën a tedd ci nit ñi waaye ngi tagg yonant bi ba léegi rek mu ngi naan wa jiituka abdan daari an mutasabbisa wa awli tifatan qadiman jaa mukrama mughrama mu ne wa jiituka dikkal na la abdan benn jaam kon nga déggee ci nit ki foo toll rek del suufel sa bopp bàyyi toujours buy wax ak yonant bi mu ngi naan ko jaam bu toroxlu jaam bu xeebu ku ñàkk ko xamul dara léegi kon yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci pays Cheikh Ibrahim bi bugg a oote fan ngay nekk booy oote ndegem Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy saahibul fayda mosul oote benn yoon yow nga bugg a oote hoo bàyyi fu muy wax boppam rek mu ngi wax ku ñàkk ku doyadi mu ne wa jituka dikkal na la abdan ab jaam daari an jaam bu toroxlu mutasabbisa jaam boo xam ne ku ngoyaalu la ci sa diine bi fa awli tifatan yal na nga mingale ma ab gestu ndeysaan mu ne yonant bi may ma rek nga mingale ma nga gestu ma benn yoon fa awli yal na nga mingale ma tifatan ab gestu mu ne qaadiman ab bëkk néeg jaa a dikk na muxraman di ak soppe mu ne ki nga xam ne bëkk néeg la dikk na tey nag nekk koo xam ne ku la sopp la waaye mu ne muhibban faqiran sa'ilan jaa shaira yajubul faya fi hada thayban wa mahrama mu ne muhibban ku la bëgg faqiran ku ñàkk sa'ilan ku mun a laaj jaa a dikk na tey saira di wuykat kii di wax ak yow léegi nag mu ne muhibban ak soppe faqiran ku ñàkk sa'ilan ku mun a laaj jaa a dikk na saira di ab wuykat kii nga xam ne soppe la ku ñàkk te mun a ñaan lool moo dikk tey nag nekk ab wuykat fu mu jóge mu ne yajubul fa yaa fi hada thayban wa mahrama yajubu mu ngay xotti alfa yaa fi àll yu soriya haza laqana sayban ak ak béjja wa mahrama akub màgget ki nga xam ne moo la dikkal tey mu ngi xuus di xotti àll yu sori yi bàyyee ko Sénégal ñëw ba fii ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku nga xam ne laq na ay béjjaaw ak màggetaay ndeysaan dem na ba màgget continuer di woy yonant bi dem na ba béjjaaw continuer di woy yonant bi moom lay firnde foofu ci la waxee yonant bi ne ko fa innaka xayru naasi min xayri ummatin ila xayri mawla qad daawta mumammima mu ne fa innaka naka yow yonant bi xayru naasi yaa gën ci nit ñi ñëpp min xayri ummatin bàyyee ko ci xeet wi nga xam ne ñoo gën ci xeet yi mu ne qad daawta oote nga mu am mi man oote gu mat sëkk ila xayril mawla jëmee ci borom bi nga xam ne moo gën ci mboolem borom yi kon abiyaat yaa ngi noonu foofu la ñuy taxawal darsu gi tey waaye doon wax yonant bi ne muhibban faqiran sa'ilan jaa sa'ira yajubul faya fi hada thayban wa mahrama wa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayri mawla qad daawta muammima wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamina